kon yàlla lekk moom ko dee mbay sa biddéew fàqul ngay surveiller sa biddéew bu baax pour bañ fàq wala moo fàq loolu buur waaye nit kuy ñëw indaale sa biddéew loolu bu fekkee lu am nit du lu ñu xam ci lu wér amul li ñuy tuddee biddéew yi naan sa biddéew li ñuy tuddee naan sa biddéew mooy les signes zodiaques les zodiaques mooy les 12 constellations les 12 constellations yooyu moom laa wax ni la mooy anneau boobu nga xam ni moo enveloppé le système solaire donc il y a 12 constellations mooy Capricorne Verseau n'est-ce pas Poisson nangam Lion Cancer ainsi de suite moom lay représenté c'est parce que boobu suñu koy tuddee noonu parce que c'est des constellations des groupes d'étoiles des mbrouches yoo xamante ni si dafay jël ay formes la grande casserole petite casserole l'ours la constellation de l'ours ainsi de suite dafay jël ay formes yoo xam ne dañ koy tuddee noonu wala Verseau wala Hercule wala Orion ainsi de suite donc yooyu yëpp c'est des groupes d'étoiles ay biddéew yu bari yu dajaloo ci benn position 12 constellations yi nag moo enveloppé anneau boobu mais nekkul ni sphère bi yëpp 12 constellations la sphère bi 88 constellations donc ñun 12 constellations yi moom la ñuy observer yi ci des observer wuñu leen xamuñu nu mu demee bu ñu doxaatee des millions d'années jant bi day dépasser foofu léegi nekk ci beneen sphère nekk ci beneen anneau est-ce que comprendre nga léegi bu boobaa dañuy gis yeneen façon constellation yu bees yu bokk te yi ñu xamoon maintenant bu boobaa constellation yu tudd je ne sais quoi l'écureuil l'oiseau ça prend d'autres formes en quelque sorte yoo xam ne dañ koy tuddee yeneen tur dañ naan la constellation de l'écureuil la constellation de l'oiseau la constellation du chameau exemple wala du taureau voilà du taureau sax xam na déjà donc nag sphère loolu ci la nit ñi si ñu nit yëpp biddéew yi ñuy tuddee biddéewu nit ñi lépp gënul 12 constellations yi d'accord mooy que yow kat sa biddéew sa signe astronomique moo nekk cancer wala ñun la capricorne la wala ñun la verseau la léegi nag verseau boobu ci la nit ki peut-être di xoole di seetale ki muy seetal mën a xam parce que dafay bu juddoo ci verseau dafay dëppook verseau comportement am avenir am dundam wér-gu-yaramam santé am lim peut-être sax ñaata at ngay dund di nga ko ci mën a xam ñaata at lay dund sax di nga ko ci mën a xam ay tout mais da nga koy composé ak turam da ngay xam constellation bi xam turam ñaata la déchiffrer ko xam date de naissance am déchiffrer ko defar chiffre bi taxawal ko associer ko turam santam nangam xool chiffre bi mu la génneel nga wax ko ci langage boobu loolu moom moo tax nit ki mën a def loolu mais nekkul ni nit ki dafay juddu ak bidéo yaa ñëw insha allahu taala bu baax a baax waaye balaa boobu comme ni ñu koy laytaayee rek ci ay laaj am na laaj boo xam ne ñëw na fi ñëwaat fi tey bu ñëwaat muy am na koo xam dafa laajoon ni am na ñoo xam ni maanaam dañuy nekk ci bëccëg am ñoo xam ci guddi la ñuy nekk am na ko laaj ni xam dafa fàtte tuur dëkk bi joxoon na ma ko ñu ma ñoom tegle nañ 3 jours yoo xam ni bëccëg amul loolu nag jaaxal na ko bëggoon na nga indi ko ci leeral waaw macha allah loolu mooy dëkk yi nga xam ñoo nekk au pôle nord dëkk yu bari la yu am na une bonne partie sur la Russie waaye dëkk yu mel ni si je me trompe pas Islande dëkk yu mel ni dëkk yoo xam ne daal ñu ngi nekk ci kaw ci li ñuy wax le toit de la terre muy au pôle nord yooyu lay faral di arrivé li war a mooy les équinoxes la cause mooy les équinoxes les équinoxes mooy tax mu am ay moment yoo xam dañuy am guddi gu sax am ay moment yoo xam dañuy am bëccëg bu sax xam nga planète bi suuf si forme sphère la xam naa ni dañ ci dellu soit tax les platistes mooy ñi nga xam ne ñoo jàpp ni suuf si dafa plat nii la mel ndeysaan nga xam ni dañu xaw a am benn retard bu mag a mag ci li xew nekkul science bu ñuy làmbatu mais lu ñu am certitude la que la terre est sphère la li fi yàlla bind lépp sphère la weer bi xam nga ne dafa rond jant bi xam nga ne dafa rond suuf si fala bu dafa rond yàlla bind fi lu carré ci li mu bind wala lu ovale wala lu triangle li mu bind yëpp daf ko bind ci sphère forme sphère mooy loo xam ne amul commencement amul fin
yàlla amul commencement amul fin parce que sphère foo teg sa baaraam rek commencement la waaye boo ko dee topp di ko wër li fekk tax a wër du jeex da ngay wër jëmale fi kan xam du jeex wallaay donc te ak sàbbaal la ci yàlla moo tax yàlla bindee forme sphère nga xam ne amul repère presque bu la neexee nga naan amul bopp baa ngi nii genn baa ngi ne la xam nga yàlla amul commencement ak fin bopp yàllaa ngi nii tànkee fee la yem bopp bi fee la yem waaye sphère nag amul fee la yem fii la tàmbalee fee la yem moo tax yàlla bindee ko noonu lépp mu nekk ak sàbba ci yàlla mu nekk objet yoo xam ne ci seen tawaaf ak ci seen rotation ci seen gravitation ci la ñuy sàbbaale yàlla léegi suuf si ni ko yàlla bindee dafa def nii comme sama loxo yi ni ma ko def xam nga li ci kaw boo xoolee moo gën a yaatu ci suuf moo gën a yaatu waaw ni la suuf si mel di def benn rotation sur elle-même jant bi jàkkaarloog moom nii di ko niit donc suuf si di def benn rotation bu wëlbatee ko ñi jàkkaarloog jant bi nekk ci guddi mu dellu ñu jàkkaarlu ñu wan ginnaaw jant bi nekk ci guddi nekk ci bëccëg ñi jàkkaarlu jant bi nekk ci bëccëg ñu wan ginnaaw jant bi nekk ci guddi mais suuf de 23 degrés dafay dëng nii ci ni muy tourné day wengalu léeg-léeg ba def nii redressé wu ba jub wengalu ci sens bi ba def nii redressé wu ba jub wengaluwaat ba def nii noonu rek lay saxoo loolu mooy les équinoxes mooy le début du printemps moment bi nga xamante ni si suuf si dëgg na nii jant bi léegi dafay jot fii nga xam ne mooy pôle nord ci kaw bu boobaa dëkk yi fi nekk mën nañoo am bëccëg bu sax pendant 6 mois am na ci bëccëg dëkk yoo xam ne dañuy am bëccëg bu sax pendant 6 mois yoo xam ne du am guddi bëccëg rek dëkk yi gën a wàcc rek mën nañu am guddi yu gàtt mais day bëccëgaat guddi yu gàtt a gàtt la ñuy am rek mu bëccëgaat dëkk yi gën a wàcc tuuti jëm si ci suuf mais yi gën a ne ci kaw yooyu ñoom dañuy am bëccëg bu sax bu redressé woon nii ba jub loolu mooy les équinoxes mooy moment bi nga xamante ni si jant bi dafay passé ci sa digg bopp ci ñun ñi nga xam ñi ngi nekk à l'équateur mais bu boobaa aussi également guddi yi ak bëccëg yi dañuy tolloo léegi da nekk 12 heures de temps guddi 12 heures de temps bëccëg loolu dañuy wax les équinoxes et les solstices bu dëngaatee dellu sens ba loolu mooy les solstices mooy moment yi nga xam léegi au pôle nord léegi dañuy nekk ci génn guddi gu sax pendant 6 mois parce que 6 mois ci lay redressé wu ni delluwaat xam nga le début des équinoxes mi ngi commencé le mars lañ koy jàpp 20 mars 21 mars 23 mars en tout cas lay débuté les équinoxes bu ko defee bu dëngee ba jublu sens bi léegi xam nga fon fii gisatul jant bi ndax dafa xaw a dëng nii jant baa ngi nii rek moom di nit léegi nag ñii dañuy def nii dañuy am guddi gu sax ñeen ñi am yoo xam bëccëg bu tuuti bu gàtt mooy am rek delluwaat ci guddi gi noonu la ñuy continuer ba suuf si bu dem moom la ñuy wax les solstices bu demee ba retraiser wu dellu si waat si ci ñu amaat yëpp tollawaat àddina bi yëpp tollawaat 12 heures de temps guddi 12 heures de temps bëccëg bu dëngaatee nii ñenn ñi amaat encore guddi gu gàtt ñenn ñi amaat bëccëg bu sax ñenn ñi am bëccëg bu guddi gu gàtt ala kulli xaal loolu mooy les équinoxes les solstices donc loolu mooy provoqué li nga xamante ni si dafa am nag inclinaison boobu de 23 degrés la maanaam ni muy dëngee nii di jëfaat nii suuf si ci kaw ni muy wëlbati ko day def nii di def nii loolu mooy waral rotation bi mu am benn période boo xamante ni si dafay am donc au pôle nord et au pôle sud en même temps aussi dafay am dëkk yi fa nekk dañuy mujj di mel noonu. loolu moo tax xaaj njëkk. macha allah loolu di am di doxee noonu. yaakaar naa leer na macha allahu taala waaye xam naa dinaa yéegaat tuuti sax ci li nga doon leeral. kenn yàlla li mu bind dafa yëpp dafa ron ndax amul début ak fin. kon xam naa kon loolu tax yàlla ni nañ koy jàng maanaam bu ñu xool jëm yàlla ji. mais nañu xool ci li mu bind. très bien xam nga déjà pour les platistes ñi nga xam dañuy jàpp ni suuf si dafa plat lii mooy preuve bi leen njëkk a war ni suuf si mënul plat d'abord dinaa dégg sax ñooy sànn te dama ciy gis ay tubaab def ay vidéo ñoo xam ni léeg-léeg da nga doon yaakaar ni sax loolu war nañ ko mën a comprendre mais da ngay gis ni rek ils n'ont rien compris et vidéo daa suuf si dafa plat parce que ñu joxe 2 explications yoo xam ñoom dinañ ko joxe ñaar benn bi dañuy suuf si bu fekkoon ni dafa plat dafa rond maanaam day tourner astafurlah dañuy suuf si tourné wul donc dafa plat tourné wul jant bi moo koy jéggi wàcc est-ce que dégg nga suuf si rond wul di wëlbatiku dafa plat taxaw benn place jant bi moo koy jéggi bu fekkoon jant bi noonu la koy jéggee kon du am équinoxe yooyu du am période bi nga xamante ni si ñii dañuy nekk ci guddi gu sax ñii nekk ci bëccëg bu sax du am parce que fi muy jaar lay jaar di def nii rek nam na meloon rek lay mer loolu mooy benn bi ñaareel bi ñoom dañ ni bu fekkoon ni suuf si day wëlbatiku kon cheminée yi
maanaam les pétroliers. yi usine pétrolier wala yi nga xam ne dañuy génne saxaar dañuy am ay cheminées yu gudd yuy génne saxaar su bare kon da ngay gis ne saxaar si day tëdd.